أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yent yàlla Muhammad ñoo ngi nuyu mbokk jullit yi di leen ziyaara bu baax sunu waxtaanu tey jëm ci ki nga xamante ni mujahidul kabir la mujahidul kabir moo sëñ Babacar wax ni shahirun lada sudaani wa biidi kullihim yusaawi bihi daanin wa man kaana qaasiya abu diini wa taqwa axu sidqi wal huda walam yarda ma laysa al ali anhu raadiya xama millata al islaami bi sayfi mulhada wa asyaafu abtaali min amrin waaliya abaana lada al buldaani min sunani rida wa yucti min azikri alxakimi maaniya kooku mooy kan mooy Cheikh Alhaji Umarul Fuuti radiallahu taala anhu si sëñ Babacar di wax ni mooy ki nga xamante ni ñu ñuul ñaag ñu weex ñi ñëpp ko xam ba gànnaar naaru gànnaar yi ba Algérie Égypte Maroc fépp ci kooku la jëm réew mii ñuy nekk ñuy réewum Sénégal képp koo xamante ni nekk nga fi ngay tuddoo sëriñ rek amal nga ko njukkeel ndax moom dafa def loo xamante ni kenn defu ko muy jihaad moom Cheikh Alhaji Umar ndax Sénégal li njëkk dégg maam lislaam bi dafi tas bu baax a baax ay ceddo ak ay buur ñoo ko dëkkee woon daan xeex guddi daan xeex bëccëg di xëccoo dégg nga suuf di mooy yàlla amoon na jullit waaye nag dégg nga taxu ko woon dégg nga maanaam mu bare fi lool lool tubaab yi li njëkk ñu fiy dugg maanaam ñoom biñ fi duggee matuñu woon dégg nga ñu bare lool waaye dañuy ñëw fekk ñaari buur yoo xamante ni juboowuñu ñu ànd ak kenn ki xeex keneen ki dañuy jox kenn ki ay gànnaay jàppale ko ba mu gañe kenn ki bu demee ba gañe kenn ki nag ñu tourné dégg nga maanaam rey ki nga xamante ni moo jàppale woon seen waaje wala réew mi lu ne xew na fi gis nañ fi sax buur bu rey baayam léegi nag bi nga xamante ni loolu am na ñoo loolu la fi tubaab yi nekkee dégg nga maanaam ba dëgër ci réew mi jamono boobu nag fekk na Cheikh Alhaji Umar mi ngi soog a fël ndax boobu riposte jot na jàmbaarloog ñoom tubaab yi ak ceddo yi pour lan pour dégg nga maam dugal leen ci lislaam moo tax naaru gànnaar bu ñu koy melal di koy al mujahidul kabir mooy ki nga xamante ni dégg nga mooy jihaadkat bu mag ba Cheikh Umarul Fuuti buñ ko bëggee xam dëgg-dëgg ndax kenn mënu koo xam ndax lenn rek nga mën a xam ci woon na nitu yàlla moom tuuti rek la nga ci mën a xam te nga ci nitu yàlla yi ñu xamal la ko ñu bind ko fi wàcce ko fi Cheikh Omar moo doon sëriñ boo xamante ni du sonn mukk moo doon sëriñ boo xamante ni weñ daaw moo doon sëriñ boo xamante ni bu dëggee dégg nga maanaam ci xeer day marqué waaye bu dëggee ci suuf du marqué muy lu kéemtaan moo doon sëriñ boo xamante ni mën na boole dégg nga liggéey yu bokkul yépp di jihaad di taalif moo tax ñu ni rimaax mi ngi ko taalifee ci diggante dégg nga maanaam Mali ak Sénégal te boo xoolee rimaax ku ko xool nga xam ni dafa ñëw leeral jawaahirul maani di nga xam ni dégg nga Cheikh Alhaji Umar dégg nga beneen domaine la moo tax sëriñ loo rëy rëy doole kenn mënul fexe ba du la teg tànk ndax moom dafa jihaad dafa jàngale maanaam dafa jihaad tas fi lislaam bi ndax jihaad ji ci boppam lu njëkk mu koy samp dañ ko wax ni ko ndax bunjuur nañ ko may isnu pour mu jihaad moo tax dëkk boobu ñu wax bunjuur ci Gàmbi la nekk boo fa demee loo fa ñaan mu nangu ndax am na ay xarbaax yu fa nekk dañ fa ñëw ci yoo xamante ni xew am na ci dëkk boobu noonu bunjuur ndax bi mu fa njëkkee fanaan moom Cheikh Alhaji Umar dafa am ku mu yónni ndox pour mu indil ko kooku nag ba mu demee nag mu daal di dem fekk fi ñuy tëgg ay sabar ak yu mel noonu
mu daal di sànni satal bi dem foofu. Cheikh Omar xaar ba sonn waa ji ñëwul mu daal di ñaan ca dëkk ba nag ca ndax lu njëkk muy ñaan ca guddi googu noonu ña demoon ca sabar ba ñu xëyee ñëpp a faatu ba ilaa yawmina haza dëkk boobu képp koo xamante ni def nga fa tëgg wala dégg nga maanaam luy yëngu-yëngu wala musique musiba bu rëy dafay wàcc ba ilaa yawmina haza kon loolu wane ne di nga doole Cheikh El Hadj Omar ñu ne ko jihaad ji balaa nga koy samp da ngay génnee 99 personnes yoo xamante ni dégg nga ñoo ngi bokk sa biir famille nga xam ne duñu dégg nga maanaam awlaadu zina duñu ay doomu njaaloo 99 personnes yoo xam ne duñu doomu njaaloo moom ngay assassé jihaad ji mu tolloog asmaullahi alxusni kon Cheikh El Hadj Omar bi nga ko bëggee xam kon dañuy wax ni moom baayam mi ngi tuddoon ku ñuy wax Saïd muy bokkoon dégg nga ci dëkk bu ñuy wax dégg nga Fuuta mi ngi nekk dégg nga ndeyjooru Sénégal ay dégg nga tukulóor ñoom ñoo ko dëkkee ñu leen di wax fullaani yuune yi naar yi loolu leen tuddee fullaani yuune ñi ëpp ci ñoom ñëpp sax laay wax ñoom ay jullit nañu ndax dégg nga Fuuta kenn miinewu ko ceddo waaye li ëpp ci ñoom ay boroom xam-xam nañu dégg nga ak boroomi wilaaya Fuuta fan mu ni ca Tooro moom mooy région bi moo tax ñu koy wax Fuuta Tooro fan Xalawaar ca dëkk bi ñuy wax Xalawaar ndax Cheikh El Hadj Omar foofu la juddoo askanam fan la ñu koy wax Kodde Alassane moo tax seen mbokku tukkale bi ñu way dañuy wax Kodde Alassane day alkoodi ñu leen di askane ci tooroodo yi ndax tukulóor yi dañuy bare façon day am ñu tuddee tooroodo ma culde tooroodo yi nag mooy ñi nga xamante ni moom dañuy féetewoo njàng ak wàllu dégg nga maanaam jàngale ak dégg nga maanaam wàllu wilaaya mi ngi jógee ci ñaari way jur moom Cheikh El Hadj Omar ñoo xamante ni ñu sell nañ kenn ki ñoo ngi ko doon tuddee Saïd baayam tuddoon Ousmane baayam tuddoon Muxtaar baayam tuddoon Sàmba waaye juróom bu jigéen ñoo ngi ko doon tuddee Adama dégg nga di doomu imaamu Sërri bun Demba bun Sàmba kon seen néeg ñoom néegu xam-xam la néegu dégg nga maanaam xam yàlla ak néegu wilaaya way juróom boobu ñuy wax Saïd ku ragaloon yàlla la te tamit boroom xam-xam bu mag la woon te ku sàmm woon la ku dëddu woon àddina la te ku wakkilu woon ci yàlla la ku wattu woon dégg nga téere yàlla bi nekkoon na koo xamante ni dégg nga lu mu masaan ñaan balaa dégg nga maanaam ngay siggi nga gis ko daan ñaan yàlla day nangu muy lu kéemaane liy wane ak sàmmoom bokk na ci dégg nga matu sàmmoom su génnaan di dem ci toolam moom bàyyi Cheikh El Hadj Omar dafay jàng kaameel lay jàng waaye dégg nga day sëgg di jàng kaameel ba yegg buy dellu si tamit kazalika day sëgg jàng kaameel tamit ba yegg kon booy xool buy dem dana dégg nga maanaam tari kaameel bi mu mat buy dellu si tamit dana tari kaameel bi mu mat bokk ni ci dégg nga lii wane ni dégg nga maanaam ku tawakkuloon la ci sunu borom bokk ni ci lii wane dégg nga ci matuk tawakkulam moom dégg nga sax na 3 fan amul lu mu dundalee njabootam gannaaw gi yàlla dégg nga wërsëgal ko lu tolloog àndaar ci dégg nga maanaam lu mu mën a togg pour dégg nga dundal ko njabootam ndax soxnam si Adama bi mu ko bëggee dégg nga togg pour defar ko jox ko xale yi pour ñu lekk am benn dégg nga yalwaankat bu taxaw ca buntu kër ga di laaj kon ñii sikkal yalwaan dañuy fooye nit ñi ndax yalwaan dafa am façon dafa am solo ndax day dindi rëy ci doomu aadama day tax nga mën a dékku dégg nga coono àddina yi day tax tamit kazaalika nga wàccee sa bopp ci lépp lu mu mën a doon gannaaw gi digal na ko moom dégg nga bàyyi Cheikh Omar pour mu jox ko yalwaankat bi mu daal di koy jël dégg nga jox ko mu ne ko
góor gi ñetti fan a nga nii xale yi lekkunu dara de. mu ne ko dégg nga wakkilul ci yàlla. mu daal di nga jël loolu jox ko daal di wakkilu ci yàlla. bàyyi Cheikh Omar daal di dem ci jàkka ji pour julli ji. bi muy dem pour julli ji ku ñuy wax imam Ahmed Moustapha yëg ni dégg nga maanaam Saïd ñetti fan a nga nii dégg nga maanaam këram amul luñ lekk. mu daal di muslu ci yàlla. mu daal di dégg nga maanaam wax ay ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci këram di ko liggéeyal pour ñu ibbi magasin yëpp yi nga xamante ni am nañu dund ñu yóbbu ko dégg nga maanaam kër dégg nga bàyyi Cheikh Alhaaji Omarul Fuuti mi nga xamante ni dégg nga maanaam bàyyi Cheikh Omar jógee na jàkka ji ñëw ci kër gi ci la ko dégg nga maanaam soxnaam Adama daal di wax ni ko li nga joxe woon de yàlla wattal na ko dégg nga lu ëpp maanaam dégg nga li nga joxe maanaam indi nañ fi dégg nga maanaam lu ëpp loo xamante ni joxe woon nga ko mu ne ko gi ñaa ci yàlla mosuma xam dégg nga ngay wax lu amul loolu dafa am solo ndax fen képp ku koy def dégg nga wilaaya doo ci mos doo mos ci pays bi kenn du la boole ci góoru yàlla yi moo tax góor nekk góor dëgg nag nañuy wax góor Cheikh Omar góor la góor day jihaat waaw moo tax boo demee ci rima Cheikh Alhaaji Omar nee na doon tele dégg nga maanaam da ngay guddal sikkim di fanaane ci kurus te dégg nga maanaam ñeme woo jihaat yow ak jigéen ñi yéen a yam waaw góor day ñeme dégg nga maanaam coono dam jihaat ci Alhaaji Omar nag moom loolu la def moo tax ci góoru yàlla yi piir la bokk waaw góoru yàlla yi piir góor nag yombul moo tax loolu dafay tolloog waxu suñu boroom rek waa ji mu wax ni dégg nga képp ku lebal yàlla mu fay la te ba bu lay fay da lay ful day ful lam lay fay te moom dégg nga loolu la ko yàlla suñu boroom defal